très pertinent et que ka Ngagne Demba aussi am nañ fii kii nga xamante ne ni moo di Waly Diouf Bodian tey génnee na rapportu troisième trimestre bi ñun Sénégal loolu lañu soxla ñoo xamante ne dañuy indi ay preuve di indi ay rapport naan fii laa toll mais jaara waa côté port boobu noonu est-ce autonome que bi résultat bi parce que man dama gis ñu bëri di ay transitaires ah oui parce que y a beaucoup de transitaires yoo xam si ni ñu ngi génn di wax que ni actuellement daanaka pour ñu génnee ñaari conteneurs sax c'est un problème c'est quoi nag exactement luy problème bi ba affaire yi bloqué te ku nekk xam na port li muy génnee day génne xaalis foofu tamit war nañ fa mën a xam nga jaara loolu tamit on doit pas waruñu di mën di jubiler ci victoire tamit xam nga honnêteté étatique voudrait que bu ñu joxee port benn distinction nga wax la durée de telle année à telle année xam nga li ñu ko joxoon je pense est-ce que am na un mois joxoon nañ ko fi meilleur je sais pas port xaw ma lan loolu c'est dans si dure 5 ans lañu ko def maanaam ci reñu Macky Sall la woon donc lii nii aussi je pense que c'est ça xoolaguma ko bu baax nag mais je pense que c'est ça nekkul loo xam ne ci durée wu benn at la donc xam nga tamit alors bi si période 2024 bi la rapport troisième trimestre bi 2025 bi dafa atteindre 20,2 milliards de francs CFA soit une hausse de 5% par rapport à la même période de 2024 moom laa lay wax nii ma ne la façon suba bu mu ñëw naa la sax inchallah bu ma di avancer c'est loo xam ne j'ai pas encore vérifié mais bu subaa inchallah dinaa la ci andil lu leer en tout cas ce qui est important mooy nañu ils doivent se mettre au travail répondeur automatique ba ca port gis naa ko mu naan France 24 lu tax mu traité lii attaqué na France 24 aussi gis naa loolu mais je pense pas que moom moo war a wax France 24 fii ngeen di dem wala fee France 24 moo xool fa ko neex mu couvrir fa loolu jarul polémique jarul wax et je pense que kilifa encore une fois dafa am noo war di doxalee kilifa soxla woo kubéeru cin bu daanu rek nga wax t'as pas besoin de ça en fait xam nga lañ soxla liggéey port dafa am solo buñ la ko dénkee waroo am sax jot ba nekk ci réseaux sociaux yi ku wax nga tontu ko loolu vraiment daal nañ ci dellu ginnaaw daal qu'ils se mettent au travail day waar comme qu'ils se mettent au travail loolu la feuse di demande ñi nga xamante ne ñoo di les ministres alors ba tey si Terra Meeting bi ñu defaat beneen analyse yow pareegoo si Terra Meeting ça non bi ça a suscité vraiment beaucoup de réactions surtout du côté même du régime ndax gis nañu si biir Assemblée nationale si boppam bëri na ay député yoo xamante ne ñoo ngi demander à ce que ñu limoger Abdourahmane Diouf donc loolu il faut que ñu laal ko quand même parce que Abdourahmane Diouf n'est pas n'importe qui feuse il a été ministre de l'enseignement supérieur tey moo nekk ministre de l'environnement aujourd'hui en tant que ministre de l'environnement dem nañ sax ba ay député comme Fatou Cissé Goudiaby nee na carrément si budget bi ñu war a voter mardi pour Abdourahmane Diouf moom du voter day voter Fatou Cissé Goudiaby Fatou xam nga nan ngay def ayca laajal sa leader lan moo tax mu jàpp sàcc tee ci loxoom nii ba noppi au lieu mu génnee ko kër gi yóbbu ko police mu toxal ko ci beneen néeg ne ko toogal xaar loolu la war a laaj tey parce que je peux pas concevoir ne serait-ce que ngir jubal jubbanti gi nga ñu woo nga gis nit kuy def surfacturation bokk ci sa gouvernement nga jàpp ko war ko mën a teg ci yoon bul fàtte ne surfacturation moo coûté Mansour Faye li ko dal yëpp def weer yi def ci kaso bi bul fàtte ne surfacturation tax na ñu bëree bëri ñu ngi leen di jàpp surfacturation tax na ñu bëree bëri seeni dossier ci table juge financier kon Abdourahmane Diouf gënul ñooñu tamit qu'on se dise la logique pour logique rek dañ waxtaan ay borom xel lañu et dañuy xalaat en plus donc loolu mu wax man jàpp naa ne def na erreur de communication bu mag loolu wax bi lenn rek la woon jàpp Abdourahmane Diouf teg ko ci yoon génnee ko ci gouvernement bi teg ko ci yoon loolu moo doon yoon mais doo ko jëlee ko ministère ba mu nekkoon pour cause de surfacturation teg ko ci beneen ministère ba noppi yokk dooleem tegal ko ci ñaari direction xaw ma ñett yoo xam ne da nga leen a jëlee ci beneen ministère andi ko ci ministère maanaam da nga ko booster da nga ko yokk doole yow moom Abdourahmane sàcc bi nga jàpp yow da nga ko yokk doole vraiment loolu moom kenn mënu laa expliquer lan la donc ñoom ñi ne duñu voter budget ministère de l'environnement nañu waxtaan ak seen leader moom ñu jàpp sàcc ba noppi ba ko gën koo jox lu suuf ndaaxa sàcc parce que bul fàtte ne gis nga direction yi ñu jox Abdourahmane Diouf benn bi moo ëpp doole foofu junne yoon ëpp lu ñu fa mën a surfacturer ndaxte maanaam direction boobu la fa nekk la muy liggéey moo am doole dëgg ba noppi
jël Abdourahmane ba ko ci gouvernement bi ak beneen rapport tata Mimi tata Mimi mi mu accusé démb moo ko doon défendre ñu épinglé ko fi gars yi di ko lynché ci réseaux sociaux yi mu def postam vaar ay waay maytu leen vaar yi fa day maytu leen vaar yi fii la ñu gis postam ñëpp ko partagé mu koy défendre tey mu bëgg a taxaw nag jël di épingle boobu ñu ko épinglé woon mu désépinglé ko sànni fële parce que da ko arrangé woon tey mu bëgg ko jël épinglé waat ko ñun suñoo nekku ci c'est eux ñoom toute façon Mimi lu ko dal mooy li ñuy wax rek ko war ren ba déwénte gisoo ko dañ la koo ji donc mën naa jàpp ne loolu moo ko dal donc elle n'a qu'à assumer li ko nekk di dal nii mais en tout cas lu ci mënti am mooy bu dee daa am rapport bu ko épinglé et effectivement gis nañ ko ci réseaux sociaux yi nañu ko génnee ñu teg ko ci yoon Abdourahmane bu dee daa def surfacturation tamit nañ ko génnee teg ko ci yoon mais munoo leen téye ci sa biir gouvernement ba noppi taxaw di leen ŋàññ nit ñi nag wax dëgg yàlla man de moom dofuma te du ma nekkal kenn dof sama xel mi maa ko moom te li raisonnable laay gëm parce que wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér dëgg la wax su dofee rek nopp yi koy dégloo war a wér te dëgg tamit du rombi nopp mais Diop ne pensez-vous pas que tey le fait que Ousmane Sonko décidé ñu jëlee Abdourahmane tel ministère yóbbu ko tel poste nekkul ne limogeage yi ni mu bëree mu bañ a susciter ay interrogation taxul mu déplacer ko juste pour faire comprendre aussi aux Sénégalais ce qui se passe réellement avant ñu koy limoger ndax gis nañu aussi Ayib Daffé presque même discours bi la tenir ñoom ñëpp dañuy demander li nga xamante ne moo di limogeage actuellement bu ministre Abdourahmane Diouf. ok alors mën naa nekk loolu mën naa bañ a nekk loolu. mais tamit suñu rappelé woo un peu Cheikh Dieng bi nekkoon ONAS. dafa def. c'est ça si ñu limoger ko. merci Omar. on avait vu. Salimata Dieng daa wax bind texte ñu limogé ko mais ki nga xam ne si ni dal na ni mu ngi def ay surfacturation ça veut dire que kon bu fekkee limogé kuñ ko ba léegi dañ koo jël jox ko beneen poste ça veut dire que ni foofu noonu certitude amagu fa xëy na moo tax limogé wuñ ko mais lu ci mën a am mooy man daal du ma yor sama kër gis koo xam ne si mu ngi def ay njuuj njaaj wala sama xel tey na ci ay mbiram ma jël di ko dénk caabi kër gi xalaatuma ko parce que risque mën na cee nekk à tout moment mais nag problème Ousmane Sonko ak Abdourahmane Diouf dafa yàgg parce que 2022 bu ñu fàttalikoo jamono yi nga xam si ni ñu ngi nekk di waajal élection am na liste boo xam ne si ni Abdourahmane Diouf Thierno Alassane Sall ñeneen ak ñeneen boole woon nañ ko Ousmane Sonko génn na fi moom daan ni ñii ni ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal ba Abdourahmane Diouf génn tontu ko ba coow li bëri fii après ñu ñëwaat régime bi taxaw ñu gis Abdourahmane Diouf dans ce gouvernement et qui est le chef de gouvernement Sonko c'est Ousmane Sonko léegi disons que mun naa nekk mun naa bañ a nekk parce que ñu bëri dañu ni tey bu fekkee ne dañuy taxawal gouvernement le chef de gouvernement le premier ministre moom mooy proposer daal di jox le président mu valider ça veut dire que kon xëy na Ousmane Sonko gisoon na lu war a tax mu daal di koy dugal ci biir